Touba ca kanam la solution saa su ne muy wéy di ko firndeel mbokk yi oto bii ñu jàkkaar lool moo nekkoon ci dëkk bu sell bii di Touba ngir bépp forage boo xam ne am na ay jafe-jafe moo war a génne colonie ak pompe yi ngir ñu mën ko defaraat waaye ku xool oto bi xam ne jéggi na dayo ci wàllu jafe-jafe yu mu am loolu nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ci Touba yàgg nañ koo jooytu yàgg nañ koo royteet fu ne waaye nag Touba ca kanam saa su nekk day fësal ne mbirum Serigne Touba la. am na mbokk taalibe boo xam ne bëggut ku wax turam bi mu déggee jàmbat li jënd na oto buy jar téeméer million ak fanweer ak juróom-ñeent di 0 kilomètre yëkkati ko teg ko ci loxol Touba ca kanam ngir jafe-jafe boobu daal di teggeeku ci dëkk bu sell bii di Touba. muy jëf ju rëy di jëf joo xam ne kawe na lool ci kii nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu Touba ca kanam di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal mu rafetlu ko lool waaye nag soññ ci mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci lii nga xam ne Touba ca kanam saa su ne mu ngi koy jëf ci dëkk bu sell bii di Touba ñu ci gën di dugal seen loxo. wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala wa kullu man shatamani aw laama fa hablu wat tawbata